lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana ya rabbana habli bi haqqi kawsarin yumnal hayati wa ujuri kasarin rajawna ila narfal lil jannati kawsara sarifun karimun inda Touba wa kawsara. ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggat lool ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Khady Fall moom soxna Khady Fall mu maam Barangaan Fall sëriñ Mamoul Fall waa sawu jant xam nañ seeni laxwaal muy sëriñ Amdi Assane xalifa général de Baye Fall yàlla na gudd fan te yàgg fi liggéey bi muy liggéeyal maam biir réew mi ak bitim réew te ñu ànd ko ak moom mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam na ni ñi ngi fii ci Baye Fall gi ci kër sëñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall ndigalu Tabaski yi nga xamante ni sa maam Cheikh la tàmbale ba ci tey jii sëriñ Amdi Khady Fall yàlla na sunu borom yàggal ko ku ne xam na ni bi fi maam Cheikh jógee 1930 Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fall yokku na liggéeyu Tabaski 1930 ba 1950 mu jox rakkam ja nixmal xalifatu Mama Talla Fall xalafan muy sëriñ Mor Talla Fall Balla Fati Diop mu yóbbu liggéey bi 50 ba 28 décembre 1953 ñu ñaanal ko 54 sëñ Mortala dem jox jiili doomi soxna Faati Wadd muy sëñ Ablaye Fall Ndar toog 54 ba 75 nag la jox liggéey bi borom alhamdulilahi rabbil alamin te nuy sant tey ñaan ci waa ji fi kaw sara te ni sant tey yaakaar borom turu sell mi dundandoo hin laa di ñaan ci waa ji fi kaw sara muy maam Cheikh Serif Assane mu toog 75 ba 80 nag la jox borom yow ma yakkoo mu naasu kal farasi waaye yàlla nañ seeru sàkk Fall fasaasa muy Serigne Abdou Sakour Fall dinaa ko doon ba xëy doon ko bàyyi suñu wasila Cheikh Moustapha Fall Cheikh Mamadou Fadil ak mboolu njaboot Serigne Abdou Sakour gi waaye ku ne xam na ni bi fi Serigne Abdou Sakour Fall jugee 1980 84 nag la jox sëñ Modou Aminta Fall sëwru soxna Aminta Ñang mu yopp liggéey bi 84 ba 2007 la jox liggéey bi naaru maam Jëmb Diop Serigne Cheikh Jëmb yokk liggéey Tabaski yi ba 2021 nag mu jox naaru maam Khady Ñang maa ka daan wax naan mbenda jaxu nay ba sala penda mi des sa ngaraaf muy sëñ Amdi Fall Modou mbenda borom maafaan borom mboobeen pàkk bii min na naaru maam Khady Ñang bi fi naaru maam Khady Ñang jugee nag 2024 nag Serigne Amdi Khady Fall toog doon xalifa général de Baye Fall 45 ans la toog xalifa maam Cheikh Serif Assane ndax maam Cheikh Serif Assane 84 la fi bàyyi ko borom mbuur borom ngeeñeen borom kël njool muy maam Cheikh Serif Assane mu dimbali ñun sunu waa dëkk bu waa mbuur ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax maa ngi seen sànq njaboot sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Mourou Moussa Fall maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax waaye tey jii ku ne xam na ni Serigne Bada moom lañ feggool di bokk ci werekaani yoon wi di yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi mboolem bundu kër Sëñ Tuubaa amu ci xaaj amu ci seen waaye Baye Sidi Diop mii sunu xarit la sunu magum taalibe sunu lépp la yàlla dogal moog Serigne Saliou Ndiaye sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Sakour sunu wasi la mu nu boole yaakaar naa sëñ Saliou miin nañ ko ci ak dégg waaye miin nañ ko ci ak gis waaye sëñ Sidi Diop miinu nañ la ci ak dégg waaye miinuñu la ci ak gis waaye tey jii la ko sunu borom dogal sëñ Amdi Khady camion yaa ngi nii gaare lépp rek mu jëm ci sëñ Mouhamadoul Mountakha waaye Ibrahima Khalilulaay mooy Ibrahima Abou Rijal Ibrahima Khalilulaay nag moo joxoon sëñ Fallou Fall mu dem ci soldaar sa waaye Ibrahima moo tabax Kaaba ak Makkatal Karama waaye Ismaïla bënub teen ma ndox ma neex mel ni Kawsara waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Touba ak Mbacké muy ndigalam waaye sëñ Mourou Moussa Fall moo bën teen ma jajju Fall kon dam na dem Kawsara Serigne Saliou ku ne xam na ni ana waa Italie ak murit ya nga xamante ni ña nga fédération Mame Cheikh Fall ba nga xamante ni Serigne Saliou Ndiaye moo ko jiite ak mboolem Baye Fall yi nekk Italie yëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare jëf ji nga xamante ni at mu ne danaan la fekk bitim réew waaye tey jii yàlla mi dogal nga fekke ko ngay jàmbaari Kawsara liggéey bi rafet yan kàddu ngay yëkkati ci camion yi nga xamante ni gaare na war a jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha sëñ Amdi Khady jébbal ko liggéey bi. bisimilah barkab Cheikh Serif di ko ñaanal xalifaam gi Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin ak kilifaam gi Cheikh Amdi Khady Fall Serif jëwriñu maam Seeraayma Fall ak kilifaam gi Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Xaadim sëñ Baara ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di jaarale nuyoo beeg siyaar bi si seeni loxo xam naa mu mel ni yëkkati kàddu dina xaw a diis waaye fa ñuy tàbbee rek mooy di ñaanal mbooleem ñi nga xam ne jiitu nañu saa borom dolli seeni xéewal sëñ Amdi miit yàlla nañ ko saa borom bayil te dëbbal ñu ko kattan liggéeyu maam Seeraay Fall ak mbooleem bunti kër Cheikh Ibrahima Seexuna ñun fi ñuy duggee suñuy kàddu rek mooy Serigne Saliou Ndiaye ñu ngi koy nuyu di jëwriñ joo xam ni jëwriñ ju mat jëwriñ la si fédération Mame Cheikh Fall bu Touba Italie Serigne Modou Aminta Fall moo ñu taxaloon liggéey ba mi at yu yàgg 86 ak léegi ay murit ne fa di doxin woo xam ni tubaar fa kàlla
waaye bi sëriñ Amdi Fall ñëwee moom sëriñ Modou Fall Menda daa yaatal liggéey bi ñu def ko ab confédération boobu nag kuñ naan Baye Balde moo ne sa bopp ba ànd koog sëriñ Saliou Ndiaye ak sëriñ Manga Silla ak mboolem jëwriñ bu ñu limee rek duñu matal ñu say liggéey bu am solo ba bërki démb rek la ñu indi liggéeyu tabaski yi waaye mu mel ni ñu ngi waajaat liggéeyu màggal gi waaye fi ñuy duggee suñuy kaddu rek mooy mboolem ko di Baye Fall wala ngay soppeeb maam Seeraay ma Fall confédération bi mii mboolem biti réew yi ñu ngi leen siy fàttali di wax ni ndigalu sëriñ bee ñiy sàqu mboolem ko ci tàbbil woon nga fas yéene see tàbbi te xam ne ndigalug maam Seeraay ma Fall la rawatina kii fi nekk di sëriñ Amdi Moustapha Fall Serif mu feddaliwaat ko te bërki démb rek njabootam gi sëriñ maam Cheikh bintu maam Ndey Xadi Fay di ko fàttaliwaat daal ni mbooleem fu waay ne si diaspora bi la la ñi ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa ginnaaw bi ñu xëyee dem nañ ca Baye Fall ga ca kër sëñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall ngir ndigal li nga xamante ni Serigne Touba moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu jaar ci Baye Lamine Diop jaaxeer tey jii ku ne xam na ni mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi tey jii ànd nañoo ak sëñ Amdi Khady fas yéene ko jébbal liggéey bi nga xamante ni mooy ndigalu tabaski yi. oto yi ngeen di gis yëpp mooy convoi bi mboolem buntu kër yi ànd ak sëñ Amdi Khady ñoom ñëpp rek ku si ne bi nga xëyee ànd nga ak say taalibe ànd nga ak say soppe ànd nga ak say wëlëre ngir lan liggéey bii ñu dem jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha Baye Fall bu mag bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni bi mu toogee dañuy Baye Fall bi dëggal man Mouhamadoul Mountakha man moo ma gënal sama jëmm ji ku ne xam na ni Ibrahima Khalilulaay mooy Ibrahima Abori Diall liggéey baa ngoog njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi camions yi rek mi ngi toll ci 50 camions yoo xamante ni bu ci ne ay remorque la yab nay xar ba fees oto yu ndaw yi kenn xamul lim bi fu mu toll waaye lépp rek maam Cheikh Ibrahima Fall la yaa njëkk a joxe addiye gëléem yu safi ngurdu safi koom soldat sa yaa joxe sa doom Fallilu Fall am nag texe sa ndaw da daa dem ba Gabon di war ay saako yorong di war ca gaal ya yori bong doo denc ci lëf ba muy maxe liggéey baa ngoog Ibrahima Khalilulaay mooy Ibrahima Aboli Diall yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gars yi xor-xoral ñi lay taxal ñi lay nëxal yaa xàll ngir mi ñuy doxi yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daa wéranteegu sëriñ bajj bi yaa bëri njëriñ waane wi yàgg ngaa naxe tuuti kon mu fekk sëriñ bi lam mbiram ba kenn di mus ci baatinam lul ca bés ba ñuy taxe liggéey baa ngoog xarit tabaski yi mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi seen liggéey mi ngi noonu sëñ Amdi Khady mi nga xamante ni mooy xalifa général de Baye Fall mooy borom alhamdulilahi rabbil alamina te ni sant tey ñaan ci waa ji fii Kawsara muy sëñ Amdi Assane
maa ngi seen noonu waa kër sëñ Ababacar Lo borom Thiès maa ngi leen di siyaare liggéey baa ngoog njabootu Cheikh Mamadou Aminta Fall nangu ndigal liggéey baa ngoog Cheikh Moustapha Mbar jàmbaar ji Cheikh Fallou moom sëñ Mamadou Aminta liggéey baa ngoog Baye Fall yaa ngoog di kañ sëñ Touba waaye di delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall xare yaa ngoog ma ngay dem pënd bi wuri na lépp rek sëñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall ànd koog mbooleem njabootuk sëñ Touba gi waaye ànd koog mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi waaye doom ju baax ji Cheikh Mouhamadou Fadilou mu sëñ Modou Aminta gàcce ngalaama Cheikh Mouhamadou Fadilou mu sëñ Modou Aminta jërëjëf ak mbooleem ñi mu àndal ci liggéey bi liggéey baa ngoog maam Cheikh Ibrahima Fall yaa njëkk a joxe addiyee gëléem yu sëfi ngurdu sëfi koom soldat sa yaa joxe sa doom Fallilu Fall am nag texe sa ndaw da daa dem ba Gabon di wër ay saaku yu rong di wër ca gaal yori bong doo dënc la ba muy maxe liggéey baa ngoog Cheikh Ibra Fall xemam la moo tax man ma doon sa Baye Fall faw ci baatin lamp yaa ñuy suturaal indil nga ñu ay xéewal fii ci Sénégal amiin ci barkeeb maam Cheikh Ibra Fall indil nga ñu jàmm jurul takkooti yow mi tilim demal sa dex ga fóoti xalilullaahi mooy xaritu yàlla te Seydina doom ja mooy Ismaïla waaye xalilullaahi mooy xaritu sëñ Bamba te Seydina doom ja mooy Serigne Fallou Fall Ibrahima xalilullaahi mooy Ibrahima Abori Diall camion yaa ngoog remorque yi mi ngi noonu fas yéene dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha jébbal ko liggéey bi waaye sëñ Amdi Khady gàcce ngalaama borom alhamdulillahi rabbil alamina tani sant tey ñaan ci waa ji fi kaw sara muy sëñ Amdi Assane tani sant tey yaakaar borom turu sell mii dundu nooyin laa di ñaan ci waa ji fi kaw sara maam Cheikh Serif Assane bu dee ree ma ngay joxe waaye bu dee muuñ ñëwal jege bu ngeen toogee te kenn laajul jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam na ni bi ñu xëyee ba tey demoon nañ ca Baye Fall ga ci liggéey sëñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall bi ñu fa jógee ñëw nañ ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jébbal ko liggéey bi 2360 yaakaar naa moom la jébbal Serigne Mouhamadoul Mountakha ak 28 millions la ko Serigne Amdi Khady jébbal muy liggéey bu am solo boo xamante ni Serigne Amdi Khady jébbal na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ànd koog mboolem njabootu maam Cheikh Rafal gi ku ne xam ne ni dégg nga kàddu yi nga xamante ni Serigne Cheikh Assou Ndiaye
moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall yëkkati na ko waaye muy kaddu yu am solo bi mu noppee ku ne xam na ni Serigne Cheikh Abdou Latif yëkkati na fi kaddu yu am solo mu jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha tabbi ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi waaye ginnaaw loolu Cheikh Mouhamadou Fadilou moom sëñ Modou Aminta jàmbaari yoon wi ku ne xam na ni kaddu yu am solo tamit tënk na ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké gërëm na mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi biir réew mi ak bitim réew waaye sëñ Amdi Khady ñi mu àndaloon liggéey bépp rek Serigne Ngunda Yacine Dogi xalifa sëñ Modou Moustapha Fall Serigne Saliou Maam Fat Saw Serigne Cheikh Ngunda Fall xalifa Serigne Ngunda Debbo Serigne Serigne ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Cokke Fall xalifa Maam Mbacké Fall moom Maam Serayen Fall waaye Serigne Amdi Moustapha Kaffrine xalifa Serigne Modou Mbenda waaye Serigne Modou Talla Fall xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar jàmbaar ji waaye ku ne xam na ni seen doom ju baax ji Serigne Fallu moom sëñ Modou Aminta ci liggéey bi def na ci liggéey bu am solo waaye ak cheikh yi nga xamante ni ñoo àndoon ak Maam Serayen Fall Gandiol cheikh yi àndoon ak Maam Serayen Fall Thiès cheikh yi àndoon ak Maam Serayen Fall Njaareem mboolem cheikh yi rek ñoom ñëpp rek seen jëf tàbbi na ci 2 junniy xar ak lu teg la Serigne Amdi Khady jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni bi mu toogee dañuy Baye Fall bi dëggal man Mouhamadul Mountakha moo ma gënal sama jëmm ji ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Baye Fall la waaye diggante Cheikh Mouhamadul Bassirou ak Maam Serayen Fall waaye ku ne xam na ni maam Cheikh Mouhamadul Bassir moom borom pàkk bii di Daaru Minam borom bërëb bii ñu jàkkaar lool moom mujj ci moom kon Tabaski édition 2026 njabootuk Maam Serayen Fall gi jébbal nañ seen liggéey Serigne Amdi Khady Fall xalifa jébbal nañ ko Cheikh Amdi Khady jébbal nañ ko sëñ Amdi Khady waaye sëñ Amdi Khady jébbal na ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xamante ni bi mu toogee dañuy Baye Fall bi dëggal man Mouhamadul kaddu incha allahu rabbi sëñ Ibrahima Mbaye mi ngi nii di ñëw bokk ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoom ñooy yaatal liggéey bi sëñ Ibrahima ku ne xam na ni amoo jot da ngay dem ci liggéey bi waaye ku ne xam na ni tey jii sëñ Amdi Khady mi nga xamante ni moom soxna Khady Fall mu maam Barangaan Serigne Mamoul Fall waa Sawu Jant xam nañ seeni laxwaal jël na 2 junni ak lu teg ak 28 millions jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké tey jii sëñ Ibrahima ban yëgee nga am ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni sëñ Amdi Khady jébbal na ko sëñ Mountakha. waa xanaa di santal sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall rek tey bëgg lool ndax liggéey bii day ndamul Cheikh Fall te ñun ndamul Cheikh Fall rek la ñu bëgg waaye ndokk nag ba nu suñu borom boolee koo xamante ni lépp lu mu yor ci adduna jox na ko Serigne Touba ndax ñun dañu doon dégg Cheikh Fall mosuñu woon a xam Cheikh Fall waaye kere bi nga xamante sëñ Amdi Khady mii yëkkati na lu toll 6 téeméeri millions jox ko Serigne Touba fàkku ci leen xam lan mooy dëgg Cheikh Ibrahima Fall waaye jëfam ji mu def tey jii nga xam ne 2 junni xar ak 2 téeméer ak 2 fukk ak lu topp moom la yëkkati jox ko Serigne Touba boole ko 28 millions xeeb ko lool ndax xeeb gi mu ko xeeb moo waral mu ni jëf ji kat bu ko kenn tudd te àggagul ca borom waaye ndokk nag ba mu ci borom ñoom borom ñoo ko wax ne mu ñoo wax ni nangam la waaye bu ñoom buñu ko wul woon kenn du xam lu mu doon. muy 2000. muy 2360. 2360 xar moom la ak 28 millions moom la Cheikh Fall yëkkati jox ko Serigne Touba boole na ko koy nag ak i gëléem ak fasunaaru góor mboolem li nekk ci kër ga daal Serigne bi fàkku na jox ko Serigne Touba waaye bu ñu dëppee nag jëmaat ci kër ga lu nu fekk na ñoo ko moom ndax Cheikh Fall loolu la ko Serigne Touba digaloon daa laaj Serigne bi ni ko ndax man na maa tabaski ndax man na maa maye sama doom Serigne Touba digal ko ni ko boo demee lépp na nga ko def tey na nga jël sa doom maye ko tey jii waaye nag boo demee ci kër ga mboolem lu mu fa nekk na nga ko dàq indil ma waaye soo dëppee nag la fa fekkat yaa ko moom kon ndokk nag ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Fall daal Sëñ Amdi Khady yàgg fi lool waaye jàmbar ji daal muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké jàmbari Serigne Bassirou rek Serigne Moustapha Bassirou borom tiib borom nasru borom bu san borom bul borom kayel ku ne xam na ni sot la ne Cheikh Fall ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér damay ñaan daal ci doole Cheikh Fall mboolem murid bu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ku ci nekk na sama borom coppati ya ab at doole ko ci atti Serigne Mountakha Mbacké bëgg na loolu Fall yaram jërëjëf lu fa nekk génn rek lu ñu joxe ko loolu la wax jërë ngeen jëf